Mbolem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bi wey di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu tegg mi tiss bi nga xamne mom dongom mo am katan tegg ñuko mom dong mo am katan tegg ñuko ñu koy dekk loxo toroxtu diko ñaan yermende mag yaato mu tegg ñuko ginaaw lolu natou day dal doomu adama sa suné waye li outélé doomu adama bi gëm yalla ak benen doomu adama bu gëmul yalla wala bu gëm yalla am yafus mo ci salit ak baña salit kon ci lolu lañuy natté xé ngëm ngëmu doomu adama degeerna worna wolna yalla subhanahu wa ta'ala ci lolu yalla natuna doomu adama yépp ci mbass mi nga xamné batay dañagul ga am fu mu fotambalé oyof waye mbir soy bari ak mom fek daano gul ba ñepp sétna daanuna bakku jotagul kon ñun waragu ñoo bakku su waxe bakku nak du bakku ci kaddu moy li nga xamné amuñu won aada diko def amuñu won aada diko yoré amuñu won aada diko sol té lolu mbass mi indil ñuko nañu gogolu bu baakha baax moy ci lool ci fepp nak loolu nak tay lañ ci gëna gogolu ndax lan li nguur gi di def di oyofal ñak pexé dox pexé dong motax ñu koy def baye ni ñi di dox wañi yene 10 ay yoy yeb ñak pexé waye so deglo ñi nga xamne ñoy noy docteur yi xamnañ ne batay walaté ga ngi fi da suñu sagane man na gëna law yalla ci la mussal kon ñu ñëpp nañu gëna gor gor lu gëna farlu ci li nga xamne moy jangale ak tekkale yi jotoon war ko jëfëndiko ndax yalla teggil ñuko nañ ci wéy bu baaxa baax rabbi ighfir rahman khayrur rahim rabbana kshif 'anna al-'adaba inna mu'minun allahumma irfa' 'anna al-waba'a wal-bala'a wal-ghala'a wa su'a al-asqab bolomi war nañu sante yalla ginaaw biñu ñaanale ñi nga xamne ño faatu ci mbass mi ñaanal ñi nga xamne ño teud ci l'hôpital yi yalla yëkëti leen war nañu ñun ñëpp mang ko sante yalla ndax lan daf ño war ñëk ci sa su ne waye amna ñu yalla defal wax deug yalla kepp xamoon mbirim bi mu tambalé fu ñu tollu ñu ci man ak ñi nga xamne ñok ñek ci biti liñ doon wax ci réew mi ak ci suñu réew wi liñ ci yaakar mo fi neena xew wax deug yalla yalla sutural nañu egguñu fofu kon nañu gor gorlu sante yalla subhanahu wa ta'ala sante ko ay jëf miskin ñi nga xamne ñu ngi suñu wet seen loxo jotul gina seen ginaaw nañ leen jappalé mbokk yi febar amuy luñu fajo nañ leen jappalé keneen ki nga xamne bëgg na dem bërepp té soxla tax mënu ko dem nañ leen dimbalé ñu dem ci yoy no ñuy santé borom bi subhanahu wa ta'ala ci lañuy gërëmé ci lañuy yërëmé ndax li dess ci mbir mi mu oy gën ñu koy oyafal yalla ñoy oyafal lepp yalla ñala gindi yalla ñala nangul ñu def lu baax ñu sax ci fekk yalla tax subhanahu wa ta'ala aqimissalam.